dikkati na coalition Yewwi Askan Wi ak wàllu day la cay xeeñ neexul l'enquête quotidien daal di may xamal ne xaroo day la coalition boobee di xeeñ yéen kaay bi daal di may xamal ne weñ jàng bañee ca mbànjaxaan ga nag maanaam façon bi nga xam ne noonee la ñuy xeexee foofee la coowal coalition wàllu ak Yewwi Askan Wi daal di tàmbalee moom Mamadou Lamine Thiam mi nga xam ne mooy mandataire national bu wàllu xamle na ni kenn mënta soppi ak nguur lu dul nag dañoo dem daal di wote ji ca mbañ gàccee dong la ñu mën a soppee nguur du ci mbedd mi du ci xeexoo du ci téesante xanaa ca mbañ gàcce ga rek l'enquête ba tey daal di may xamal ne ñoom waa wàllu ci boppam daal di nañuy xamle ni législative yi kenn du ko dàq tey kenn du ko dàq ëllëg élection moom faaw ñu dem ca ak nun ca mën a demee laas yéen kaay daal di may xamal ne Lamine Gueye daal dinay bàyyi république des valeurs dem fekki APR xamle na ni Thierno Alassane Sall lu dul boppam ñoru ko tribune yéen kaay ne ma booba coowal Aminata Tall bi kañ lay jeex laas yéen kaay ne ma Aminata Tall kay sox yaa ngi koy dalee fu ne génn gi nga xam ne nag génn na ko moom Aminata Tall daal di nag yekk keteme ki nga xam ne mooy président Macky Sall ak doxalinam rawatina nag ci élection législative yi ak liste Yewwi Askan Wi tax na nag soxna yi APR ña ngi koy dalee fu ne ñoom soxna yi nga xam ne ay kàngam lañ ca APR jàpp ne Aminata Tall chantage lay def fi mu ne weñ loxol président Macky Sall moo ko tax a jóg Marème Badiane daal di xamle ni moom ci boppam mën naa xam noppi ndax lu mu xasee Macky Sall nag bokk na ca bilan ba le mandat yéen kaay jox kàddu Souleymane Ndiaye bu S2D mu daal di xamle ni Aminata Tall ci boppam ni muy doxalee saa si tembe xel tey na ci na muy waxee ak na muy joree ay xeer président Macky Sall lii xel mënu koo nangu ci koo xam ni yéen a daan xàcceendoo dóorandoo mu defal la fi sañ-sañ ak privilège boo xam ne ñëpp ko doon ŋàññ terewul nag président Macky Sall delluwu ci ginnaaw tey nga xëy di ko xas ma ne la coow lii Souleymane Ndiaye ne am na lees waxul Sud Quotidien ne ma boo bëggee dégg-dëgg moom APR ci boppam moo tàmbalee xar ndax nag doxalinu seenu njiit li président Macky Sall ñoo ngi koy ŋàññee fu ne Aminata Tall wax na Mankeur Ndiaye wax na Maodo Malick Mbaye barki Dembo Ndiaye la ŋàññi président Macky Sall ci audience bi nga xam ne daal dina koy def ak benn snapper fi mu toll nii nag xeer yaa ngi dalee fu ne bàyyeekoo ci ay ñooñu président Macky Sall jëm ci président Macky Sall direct news mel ni kuy samp laaj lan moo dal nag gaa yu Macky Sall yi mbaadu nag président dafa am ci biiram ñoo xam ne ay bukki leen daal di laloo deru bëy direct news daal di dama Aminata Tall gannaaw kàddu yu ñagas yi mu jor président Macky Sall ci doxalinam ci élection yi rawatina liste bi mu ne xaaj baay jàll xaaj bi du jàll Mankeur Ndiaye nee na kàddu yooyu ànd na ci ak Aminata Tall patam patamee bi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy def ak askanam Mankeur Ndiaye nee na àndu ci nee na réew mi ab état de droit la lépp nag ci jàmmoo ak waxtaan lay daal di mujjee yéen kaay bi ne ma saa bu ñu xëyee nag ay rebelle di bàyyeekoo ci président Macky Sall di ko jori xeer lan moo tax chaque jour président Macky Sall ay ñoñam di ko sànni ay xeer l'info yéen kaay ne ma Bakar Ja ci boppam moom it bàyyiwul président Macky Sall daal dinay xamle ni xeex ba nu jagleeloon Abdoulaye Wade ngir bañal ko troisième mandat 2012 tey jii lu ni mel moo am ci réew mi te nag détermination bu ko raw moo fi am histoire rek mooy répété wu Bakar Ja ni ko yow président Macky Sall dangaa dugal administration bi nag ngir xeex ñenn ñoo xam ne say wujj lañ ci wàllu politique bi loolee nag fitna dong lay daal di jur ci réew mi Bakar ne ko violence institutionnelle ak ay nit yoo xam ne jàpp na ne doxalewun dëgg ci réew mi loolee nag mën naa andi fitna ci réew mi goo xam ni maar day taali mën na faa am te Sénégal nag dañu koo bëgg Bakar wax ko daal di ne président Macky Sall libéral manifestant yi encadrel manifestation yi bàyyil ku bëgg bëre daal di dem ca làng ga bëre ji suñuy liberté bul ko tëñ-tëñal te bul ko it nangu ci ñun fi mu toll nii fa nga war a sóobu sa xeex président Macky Sall mooy étudiants yi nga xam ne ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi ak personnel médical bi nga xam ne ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi di liggéey ci condition yoo xam ne xel sax ak ngore moo ko nanguwul violence bi nga xam ne tàbbil nga nu ci saa si tembe régler jafe-jafe yii mooy li gën tribune ne ma moom président Macky Sall day jafe-jafe yooyu ñu ne teg na ko askanam daal dinañ koy nag kalaame ji ci Haut Commissariat bu Nations Unies bi nga xam ne sàmm ak yelleefu doomu aadama moom moo ko tax a jóg ndax nag gars yi jàpp nañ ne Macky Sall nag dafa jàpp ab askanam di tëñ-tëñal yéeni kaayib des médias bi tax ba mu samp ci blaaj ne ndaw yi nga xam ne ñooy génn ci mbedd mi di xeex ci wàllu manifestation politique yi ay manipulation da ca am wala it ay coppite dong la ci ndaw yi bëgg vox populi ne loo ci mënti dégg ndaw yaa ngi cay faatu ka nga xam ne moom la ñu faatoon Idrissa Goudiaby taximan ba xam le ni nag lu mel ni jaasi moo ko faat ay ñooñom nee nañ bal ci boppam moo ko daal di faat ñu xam le ni nag ba tey jotuñu autopsie te it bu ko jaree daañu def contre autopsie xam le ni kon Idrissa mii ab bal moo ko faat source a daal di may xamal ne am na keneen koo xam ni dafa lakk ba maar day taali ci manifestation du 7 juin yi ba nii kenn deful autopsie bi ndax kenn xamuti mbokkam fitna gi ci réew mi ëpp na tribune yéen kaay ne ma te jeexagul de ndax nag gaay ci boppam xam le nañ ni ay kubéeru cin la ñu fas yéene amal tey jii ngir tànqal président Macky Sall te ku ko ci def nag am na lu lay xaar maître Bamba Cissé ci laas yéene kaay ne tapage nocturne la de te ku ko def ku ne nag am nay daan yu mën a tegu sa kaw tribune yéene kaay ne ma mouvement national bu enseignant républicain yi ña ngay naqaru nag doxalinu Ousmane Sonko jàpp nan ni nag fitna géeg violence gi nga xam ne ñu ngi koy jiñ président Macky Sall lépp mooma Maïmouna Sissoko Khouma ak ñamu àndal daal di xam le ni kuy woote violence ka yow yaa violent kon nag kuy yeddal Ousmane Sonko ndax fitna gi ci boppam
boppam moo war a dakk ci réewum Sénégal suñu doom yi ñu daal di jël di leen jor ci violence bi ñuy dem di xeex di ci ñàkk seenu bakkan Maïmouna Sissoko xuma ne dafa war a dakk coow li mooy gaay ci boppam élection législative yi la ñu bañ mu am te loolee la ñu bëgg saboté te kenn du ko fi nangu ci réew mi jéem a dugal réew mi nag ci suux daal di koy tàbbal ci violence loolee it duñ ko nangu ci réew mi na leer Yankhoba Diattara ci l'info yéenekaay ci plateforme d'action pour la sauvegarde de la république xam le ni lu njiit njaag ci faatu xale yii waaye itam taal gi nga xam ne réew mi daal dina koy tàkk day waaye Yewwi Askan Wi ñoo cay njaag ndax ñoom ci boppam ñooy woote ay manifester ñoom ci boppam ñooy génnee ndaw yi ci mbedd mi di xeex te ndaw yoo yee ñoo cay mujjee ñàkk seenu bakkan ata ngi nii ak lu teg opposition bi di woo nit yi ci fitna te nag baye boo ñu xam ne kenn nekkul ci kaw yoon te nag ndaw yi pare nañ ci quartier yi ci ku leen woo ci xeexoo ñu daal di lànk réew mi quotidien en tout cas Abdoulaye Wade ki ñooñam moom ña ngay artu président Macky Sall na xam le ni lii ñuy teg askanam du dëgg du yoon l'observateur daal di xam le ni loo ci mënti dégg am na lees waxul ci manifester gi de ndax force spéciale gi kenn mënu koo dindi lu am la yéene kaay bi daal di may xam le ni ña ngay wër nag ña nga xam ne ñoo ca nekk yépp façon yéene nag dugal réew mi ci guuta fukki nit ci boppam jàpp nañ leen saa si tembe ñi ngi ci l'enquête critique yéene kaay na jàpp nañu Guy Marius Sagna ca Ziguinchor fas yéene atte Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ni ki tey le vrai journal ne gannaaw ba nga xam ne Macky Sall caxat-caxatee na seen liste yi daal di leen di gàntal ci yile élection la fas yéene l'observateur ne ma waaye naa mar day soobu nañ ci xeex bi fas yéene it ñoom it bokk ci ñuy jàmmaarloo ak président Macky Sall Sud Quotidien ne ma boobu ñuy liggéey ci santé ñi ngi soobu ci grève Source A daal di may xamal ne ay dëgg day ni ki démb ca l'hôpital bu Tivaouane ba moom ministre de la santé bu yes bi daal dina koy jor liggéeykat ya foofee xamal leen ni na ngeen rangoo morsu yu xonk noonee laa ko mënoon rangoowee ndax ni ngeen def ba bébé yi faatu neexuma xamal leen ni nag yoon mi ngi dox te mënuma weñanteeg loxol yoon xamal leen ni bu doon yéen a jur xale yii leneen la ñuy wax waaye du lii le mandat yéen kaay na ma Senelec day mu ngi ci guddi gu bët setagul coupure courant gi daal dinay dikkati tey dara waralu ko lu dul amuk Senelec goo xam ne dañ ko daal di caxat-caxatee yéen kaay bi daal dina ma ay milliards nag ñu daal di ko yoral producteurs yi moo tax tàngaay bi ak lu mu metti yéen kaay bi daal di may xamal ne coupure yi day du dakk libération yéen kaay daal dina ma ñaara ngi nii coowal Serigne Assane Mbacké xel kom ba yóbbu nañ ko ci chambre criminelle ba beneen bi mooy bébé Aïda ba nii kenn xamagul ku sàcc xale bi altine lañ ko sàcc ca Pikine te enquête bi xamle na ni ko sàcc yàgg na koo topp ba daal di koy sàcc am na vidéo xàmmee nañu kanam gi waaye ba nii kenn mënta teg loxo ci soxna si muuroo lu jaune li te sàcc bébé Aïda bi am at ak genn wàll yendu leen ak jàmm mbokk yi te ñu farlu ci xale yi